mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma indi leen benn histoire boo xamante ne xale bu góor bi daal dañ kaa daal di tuumaal liñ ko tuumaal nag laale na ci waaye maanaam dañ koo chantage mu daal di nangu chantage boobu ba nga xamante ne nag ki mu sekkal mbir mi dem na ba ci biir ragal yëf yi daal di éclaté kooku nag daal di njëkkantu daal di ko cay tuumaal jël yëpp nag daal di ko koy sëf mu nekk nag histoire boo xam ne mbokku internet yi comme ni ma koy waxee moom ak histoire trahison ndax booy xool sax histoire bi nduru na trahison ndax yow nga chantage nit ba mu def dara ba pare nga wëlbatiku nga daal di ko koy xëpp te danga ko ne woon affaire bi na yem suñu diggante trahison la ak loo xamante ne aussi ndaw ñi nañ ci jëlee jàngat ba bu ëllëgee buñ leen di chantage xeetu chantage yu ñu mel ñu teel koo wax balaa yëfi di këpp seen kaw ndax waa ji moom daal di indi histoire bi nee na moom mi ngi dëkkee ca côté Fuuta waaye nag nee na histoire am bi su ma ko jàllalee ba waa dëkkam daal di koy dégg donte man duma wax tur waaye nee na waa dëkkam yépp dinañ xam ne histoire bi moom moo ko moom ndax nag li ko waral histoire bi xawoon na siiw ca dëkk ba mais nag dëkk ba carrément nan la histoire bi demee réellement xamuñu ko parce que nag tuuma bi dañ koo teg ci kawam rek ba ñenn ñi ngi naan moo ko def am defu ko li ci gën a doy waar nag nee na moom yàlla dafa juddu ci papaam ak yaayam en 1995 bi mu juddoo 95 nee na 96 kii di papaam daal di génn àddina maanaam booy xool moom 1 an la dundandoo ak papaam nee na nag bi nga xamee ne papaam daal dinay génn àddina te papaam bi muy génn àddina aussi nee na fekk na ay waajuru papaam tamit daal di génn àddina kon donc kër googu kenn desatu fa woon mais kër gi kër papaam la woon mais n'empêche que yaayam mënul woon a des ca kër ga moom kese ak benn liiram bu am 1 an nee na nag ci la yaay ji daal di demee kër frère am bu mu bokkal ak ndey ak baay te frère am boobu aussi nee na maamam bi jur yaayam kese ak frère am boobu la daal di am ci doom maanaam maamam ñaari doom la am yaayam ak ndijaayam bi nga xamante ne bi papaam gaañoo 96 yaayam kër ndijaayam boobu la daal di ñibbi yóbbaale ko nee na nag bi mu ko yóbbaalee mu nekk xale ba mu fa nekkee nekk moog yaayam ba commencé di dëgër nee na nag kii di ndijaayam bi nekk borom alal ba pare teg si nekk bitim réew di liggéey nee na nag ndijaayam bi am ñaari jabaram yi nag jamono yooyu kenn ku ci ne ay xale nga yoroon nee na daanaka rek booy xool kër gi moom moo fa nekkoon ak taaw ndax moom moo fa nekkoon xale bu xaw a dëgër ndax boobu umpaañami seen doom yépp ay xale lañ nee na nag mu nekk faak yaayam ba 2010 bi mu fa nekkee ak yaayam ba 2010 nee na yàlla daal di dogal yaayam tamit daal di génn àddina nee na bi nga xamante ne yaayam daal di nay génn àddina mu daal di des nag ci kër ndijaayam boobu ak ñaari umpaañami aawo bi ak ñaareel bi ak seeni doom mais n'empêche que moom moo mag xale yi nee na nag bi yaayam génnee àddina ndijaayam tamit daal di koy gën a téye ci kër gi pour mun koo jàppale ndax jarbaatam la nekk benn doom ci yaayam ba pare wëlbatiku yaayam ak papaam yépp teel a dëddu nee na ndijaay ji bàyyi ko ci kër gi di ko toppatoo moom tamit mu nekk ci kër gi nekk ak ñaari umpaañami waaye mbokku internet di nee na bi nga xamee ne 2010 yaayam génn na àddina daal ba ñu dëjal ko ba pare nee na nag ci la problème am yépp daal di commencé ndax problème am yi nan la commencé nee na kii di ñaareelu ndijaayam bi nee na kooku daal allahu akbar ab bandi la boo xamante ne dafa xaw a soxor ndax yi fi soxor la ko daal di defloo ba tey nag daal di koy jural musiba boo xamante ne da ko koo defloo ba pare wëlbatiku daal di ko koy jiiñaat 2010 nag nee na ci la ay problème am commencé ginnaaw ba yaayam génnee àddina ma ne ko ca cey yàlla baax na ndax nee na bi ñaareelu ndijaayam bi seetee ba xam ne léegi moom daanaka amatul kenn ku ko protéger fii ndax ndijaayam bi ko war a protéger nekku fi mu ngi bitim réew ñaari umpaañami kese la nekkal aaw bi ak ñaareel bi nee na nag umpaañ bi nag commencé nag xam naa daal ne yàlla dikk na xale bii daal dinaa ko jël utiliser ko nu ma neexee ndax amul kenn ku ko fi jege ku koy mën a protéger nee na nag umpaañ bi commencé ginnaaw ba yaayam génnee àddina umpaañ bi day bàyyi ba kër gi ñëpp tëddi seeni biir néeg ndax nee na macha allah ndijaayam boobu yàlla da koo may alal bitim réew ngandimal maami kër la tabax kër goo xamante ne néegi dañoo soree ndax rëy mun ngaa dugg ci benn néeg te kenn du xam ne ci néeg boobu nga nekk ne umpaañam bi nag tàmbali ginnaaw ba yaayam gaañoo ba pare rek commencé naan ko diw ba mu jaar ci turam ba mu wuyu ko ne ko dama bëgg nga ñëw fekk si ma sama néeg nee na bu demee au
au début umpaañ bi defloowu ko woon dara lu dul naan ko bësal ma sama tànk yi bësal ma sama bopp bi day metti nee na bu ko defee moom it mu bësal ko tànk yi bësal ko bopp bi daal di jàpp ne rek xëy na loolu la ko umpaañ bi di doyee. nee na nag umpaañ bi continuer ci loolu ñaari fan ñett umpaañ bi ne ko diw kaay bësal ma sama bopp bi kaay bësal ma sama tànk yi day metti nee na moom tamit mu ñëw di ko bësal jàpp ne daal affaire yooyu du dara comme te jabaru ndijaayam la te daanaka ñoo ko yar ba mu amee 1 an la ñëw ci kër gi kon bu ko nee bësal ma loolu garaawul. nee na ñu dëkkee noonu nag ba benn bis a mbokku internaute yi nee na umpaañ bi daal ne ko dama bëggoon nga ñëw gunge ma sama kër yaay. nee na mu daal di gunge umpaañam bi kër yaayam nee na ba mu demee ñu toog fa di waxtaan ba presque 1 heure du matin nee na nag ku ne xam na ne waa Fuuta yi dañuy teel a tëdd bi ñu waxtaanee foofu ba 1 heure du matin umpaañ bi ne ko nañ ñibbi. nee na nag bi ñu ñibbisee bi ñu ñëwee ba ci kër gi ñu ñëw fekk waa kër gi yëpp nelaw àll na sellaw maanaam kër gi ñoom nelaw nañu bu yàgg nee na nag umpaañ bi daan ne ko ñëwal sama biir nekk comme waa kër gi ñëpp nelaw nañu. nee na mu daal di ñëw bi mu ñëwee nee na umpaañ bi ne ko tey moom dama bëgg ñu daal di sekk li nga xam ne moo di cukkum njaay. nee na nag mu daal di bañ mu ne umpaañ bi xalaatuma def loolu bul ma defloo loolu ndax man xale laa te musuma def loolu bul ma ko defloo. nee na umpaañ bi ne ko tey nga ma koo defal ndax boo ma ko defalul dinaa la jaxase ak sa ndijaay ndax gis naa ne sa ndijaay rek nga ragal. nee na nag diggante bi muy xëccoog umpaañ bi naan ko defal ma ko bu ma ko defal rek nee na ndijaay ji di woote. nee na nag umpaañ bi daan ne ko léegi gis nga sax sa ndijaay ngi nii di ma woo appel. ñaara mën a nekk soit nga nangu ma koo defal ma bañ a jël appel bi su ma xëyee ma ne sa ndijaay bi may woo 1 heure du matin fekk na ma nelaw amaa nga ne defaloo ma ko ma décroché ko léegi nii ma ne ko yow yaa ngi nii sama biir néeg danga maa bëggoon a tëddee moo la fi indi. nee na nag bi ko umpaañ bi waxee loolu nee na moom it amul pexe mu daal di nangu li nga xam ne loolu la umpaañ bi wax umpaañ bi jëlul appelu ndijaay ji pour bu subaa mu mun koo nax ne ko démb ba may woo damaa nekkoon di nelaw. nee na nag depuis lors moom ak umpaañ bi fu ñu toll rek umpaañ bi di ko santaas di ko cukkum ñoom ñaar ñuy seeg cukkum njaay. nee na nag wax dëgg fa yàlla mi ngi ko doon defal umpaañ bi waaye xol bi da daan jeex tàkk ndax umpaañ bi da koo def loo xam ne moom loolu du cëram rawatina ndijaayam boo xamante ne bi yaay papaam gaañoo ba tey ndijaayam boobu moo leen yor moog yaayam ba 2010 ni yaayam génnee àddina tey umpaañam bi des ak moom ci kër gi di ko def loolu naqari na ko waaye amul pexe te nekk na xale wéet na ragal na umpaañ bi profito ci occasion boobu. nee na nag ñu koy sekk à chaque fois bu ko umpaañ bi defloowee loolu mu def ko malgré moom mais mu ragal umpaañ bi jaxase ko ki nga xamante ne moo di ndijaayam. nee na mu dëkkee noonu ba yàlla daal di dogal en 2014 mu doyal sëkk ci affaire bi ak bëggoon a arrêté ndax naka bëggul woon ci boppam ndijaayam di dem ba yëg ne moom mi ngi sekk ak loolu ñaareelam te loolu defet la si moom. nee na nag mu daal di décider fekk nekk na magum jëmm mu ne léegi comme bi papaam di gaañu xale la te papaam dafay bàyyi kër googu mi ngi noonu kenn nekku fa ndax ndonoom la moom moo ko war a doon mu daal di nag décider mu ne day jël kër gi mu daal di koy tabax ndax nee na papaam bi muy gaañu kër gi tabaxu ban la woon tabaxu ban boo xamante ne depuis 95 bi muy juddu ba tey nee na ngelaw li ak taw bi commencé woon na di yàq tabaxu ban bi. nee na nag ci la demee woon ci ay xaritam mu daal di leen expliquer situation bi ne leen moom dafa bëgg a génn fi nga xamante ne moo di kër ndijaayam bi daal di nag dem tabax kër gi papaam bàyyi te këram la mu tabax ko tabax bu normal bu ko defee mu daal di fay tuxu comme léegi xàmme na magum jëmm la. nee na nag li waraloon mu décider defaraat tabax bi c'était juste pour mën a échapper griffe umpaañ bi ndax li mu dëkk ak moom xëy na moo tax mu am ci moom accès carrément. nee na nag umpaañ bi depuis bi mu di génne mi ngi tabax umpaañ bi daal di koy chantageat ne ko sa tabax boobu maa ngi xaar ba mu egg bis bu eggee nga ne danga cay tuxu di ma fi bàyyi pour daw li may defloo xamal ne dinaa wax sa ndijaay ne danga fee dugg pour bëgg a tëdd ak man. nee na nag bi ko umpaañ bi waxee loolu moom faalewu ko après affaire bi dem ba toq ci nopp ndijaayam que ne moom dafa bëgg a tabax këram gi daal di fay ñibbi. nee na ndijaay ji daal di koy jàppale bi ko ndijaay ji jàppale c'était en 2014. nee na ndijaay ji jàppale ko yónnee ko xaalis jàppale ko ba yàlla def naka tabax boobu daal di egg. nee na bi nga xamee ne tabax bi egg na malgré umpaañ bi mi ngi ko doon chantage naan ko kër gi boo ko génnee dinaa wax sa ndijaay danga maa bëggoon a tëddee. nga ne mu daal di risqué daal di dem faalewul umpaañ bi mais nag doon na ñëw ci kër gi ndax bi mu tuxoo n'empêche que ndijaay ji dane ko yow kese sa kër ga munoo faa nekk di togg di yàq yow daal boo xëyee ba heure añ ñëwal ci kër gi nga añ heure lekk daal ñëwal nga lekk après bu guddee nga tëdd sa néeg.
nee na nag mu koy defee noonu bu xëyee ba ginnaaw ba mu tabaxee ba pare bu xëyee daa di ñëw ci kër gi su ñëwee ci kër gi daa di añ su añee ba pare daa di ñibbi néegam dem tëddi nee na mu dëkkee noonu ba benn jamono ndijaay ji daan ne ko yow dama laa bëgg a jàppale nga dem tukki lu mel ni côté ay Dakar nga tànte fa sa sens ba xam di nga am ci loo jàpp nee na nag ndijaay ji jàppale ko mu ñëw Dakar mais bi mu ñëwee Dakar pour wut si lu mu liggéey à Dakar nee na mu jéem doxul lu ne mu dugg ci doxul nee na ba yàlla def naka nawet daa di ñëw bi nga xamee ne nawet ñëw na nag mu ne donc moom na daa di dellu ca Fuuta ga daa di béy ndax nag moom ak cousin wam ya mu màggandooloon ca kër ga ñoom chaque nawet dañuy béy kenn ku ne sa tool nga daa di koy góob fajee ko say soxla nee na nag bi mu demee Dakar jéem affaire yi sottiwul tombeek nawet nag mu dellu ca Fuuta ga dem béyi comme d'habitude moom ak cousin wam yooyu te nee na aussi au début moom décidé woon na pour wax ndijaayam li ko umpaañam doon def waaye nag lu tax waxu ko nee na dafa gis ne umpaañam boobu ay doomam yi léegi màgg nañu nekk nañu ay magum jëmm ba muy ànd ak ñoom ci tool ya di béy nee na nag loolu taxoon mu daal di garder secret bi ne su ko waxee dafay daal di tas li nga xamante ne moo di sëyu umpaañ bi daal di tasaare njabootam gi nga xam ne moom ak ñoom ñoo màggandoo bay na ba tax na moom it mu daal di bàyyi wax ji noonu mu sedd continuer nag ba mu ñibbisee di béy nee na su ko defee mu def comme d'habitude bu xëyee dem añi kër ndijaay ji bu guddee mu daal di tëdd néegam nee na mu continuer noonu nee na noonu nag umpaañ bi amatul fenn ci moom accès pour laaj ko ne na ñëw tëdd ak moom far force ndax day xaar ba guddi ba ñëpp tëdd te léegi balaa nit ñi di tëdd day fekk moom mu daal di ñibbi néegam dem tëddi këram te umpaañ bi xanaa amul fit ñëw di ko fekk ba fi nga xamante ne foofu la dëkk nee na nag loolu daal di xaw a déranger ki nga xam ne moo di umpaañ bi ma ne ko ca booba umpaañ nee na nag mu dëkkee noonu chaque jour rek ginnaaw nag ba mu béyee ba pare nee na delluwul Dakar lu waral delluwul Dakar nag ndax Dakar dafa metti woon ci moom neexul woon ci moom dara mu ne kon donc na toogaat ca dëkk ba rek continuer di béy béyam di fa foraatu comme nam fa daan foraatoo nee na bu heure añ jotee mu dem kër ndijaay ji añ nee na ba benn jour rek ndekete yoo umpaañ bi gasal na ko benn kàmb nee na benn jour nag mu dem heure añ pour dem añi fi nga xamante ne moo di kër ndijaay ji nee na umpaañ bi daan ne ko diw mu ne naam umpaañ bi ne ko kaay nee na jour boobu nag umpaañ bi ayewul woon nee na aawo bi moo aye woon togg noonu bi ko umpaañ bi ne kaay mu ñëw nee na umpaañ bi ne ko ubbil frigo bi nga jox ma fa biteelu ndox ma naan nee na mu ubbi frigo bi daal di koy jox biteelu ndox nee na mu daan ne ko waat dellul ca frigo ba nga jox ma fa benn biteel bu am soow mi ngi fa nga indil ma ko nee na mu dem ubbiwaat frigo bi ñëw indil umpaañ bi biteelu soow bi nee na bi mu ko indee ba pare nag umpaañ bi daan ne ko toogal nee na mu toog nee na umpaañ bi ne ko damaa bëgg man ak yow ñu waxtaan bu sérieux nee na jour boobu nag xol bi dal xel mi dal mu ne mun na am sama umpaañ dafa bëgg ñu daal di bàyyi liñ doon def kenn ku ci ne ñu daal di koy gas nag ba mu xóot ñu suul ko comme amul woon trace kenn sibul woon kenn xamul woon ne man ak moom mos nañ koo sekk nee na daal xel mi commencé dal mu jàpp ne loolu la ko umpaañ bi di doyee waaye mbokku internet yi ndekete yoo nee na daal bi mu toogee ci kaw lal bi rek umpaañ bi daan ne ko diw nee na mu ne ko na am nee na ko umpaañ bi ne ko est-ce que xam nga ne damay woo sa ndijaay wax ko ne ko dangaa duggoon sama néeg bëgg maa forcer tëddee ma nee na mu daal ne umpaañ bi ay umpaañ lu tax nga bëgg a def loolu yow ba ma nekkee xale 2010 ba tey nga ma daloon a jël di ma tëddee ba heure bii musoo dox ci mbedd mi ba gis ko ndax ba nga ma menacé ne ma boo doxee ba dégg ko ci mbedd mi di nga am ak man problème musoo koo dégg ci mbedd mi kon nag xanaa umpaañ man desee la tuma la dara waroo ma fee nekk naan danga may jaxaseeg sama ndijaay rawatina nag man awma kenn ku dul yéen ndax man bi ma xàmmee sama papa gaañu yéen ak sama yaay laa nekkal ba 2010 sama yaay génn àddina xaw ma ku dul yéen xaw ma ku dul sama ndijaay tey boo waxee lii sama ndijaay mun na jàpp ne dëgg la te mun nga maa tàqaleeg moom te aw ma ku dul yéen nga ne umpaañ bi ne ko waa dinaa la jaxaseeg sa ndijaay parce que nag danga maa xañ lu neex waaye yéen umpaañ bi tamit doyul waar may wax mu naan danga maa xañ lu neex waaye kii kum yépp nee na mu ne umpaañ bi wax dëgg fa yàlla umpaañ nag wax jooju nañ ko bàyyi te ñu gas ko ba mu xóot suul waaye bul ma jaxaseeg sama ndijaay nee na bi mu waxee loolu mu jàpp ne umpaañ bi dina gën a am rassurance que ne moom du ko mës a nettali ci àddinaam waaye nee na umpaañ bi xam naa loolu dalul xelam ci kanamam nag umpaañam bi jotula woon ndijaayam bi ci kanamam bàyyi na ko mu dem nee na nag bi mu ko bàyyee mu dem mu jàpp ne kon umpaañ bi maanaam dootul waxati dara ndijaay ji d'accord na ak moom nee na mu daal di añ ba pare daal di xëcc
baraadaam daal di tekk lëwal ak deuxième xelli ko ba pare nag nee na mu daal di dem néegam bi mu demee néegam nee na mu teg fa téléphone portable am daal di demoon terrain ndax nee na jamono yooyu da daan sport à chaque fois bu añee ba pare day dem terrain ba dem defi sport. nee na nag bi mu defi jee sport ndekete ndijaayam woo na ko ci ginnaawam mais moom mu ngi woon terrain bàyyi téléphone am ci biir kër gi ci kër papaam ga mu tabaxi ba dëkk fa. nee na mu dem sport ba heure ñibbiseem jot mu ñibbi bi mu ñibbee nee na mu xool téléphone portable am daal di gis ne appel ndijaay ji doon na ko woo appel normal moom nag nee na boobu amul crédit bu mu rappeler ndijaay ji ndax ndijaay ji bitim réew la nekk nee na moom it mu daal di bàyyi noonu. nee na le lendemain ndijaay ji daal di koy woowaat téléphone mu décroché nee na ndijaay ji ne ko yow diw xam nga li nga def moo tax démb ma woo la ba sonn nanguwoo jël sama appel nee na mu ne ndijaay lan laa def nee na ndijaay ji ne ko kon yow fi may fanaan foofu nga bëgg a fanaan nee na mu ne ndijaay ji luy loolu nee na ndijaay ji ne ko xam nga li ma la wax yow yaa dem ci sama ñaareel nga naan danga koy tëddee. nee na mu bëgg a expliquer ndijaay ji wax ko ne ñaareel bi moo ko dala tëddee depuis 2010 bi yaayam gaañoo mais nee na ndijaay ji nangu koo déglu nee na ndijaay ji ne ko dama laa bëggoon a porter plainte yóbbu la police waaye su ma la yóbbee police fii la waa dëkk bi kenn ku ne di wax naan dafa jël jarbaatam bu yaayam gaañu yóbbu ko police kenn ku ne di ci wax waaye nag duma la yóbbu police duma la def dara ndax bañ nit ñi ciwee ma waaye nag bis ni ki tey bàyyi naa la àddina ak àllaaxira comme nag sama jabar ngay bëgg a tëddee maanaam daal man sa ndijaay fi may wéeru yow fa nga bëgg a wéeru. nee na nag muy jéem a expliquer ndijaay ji loolu demeewul noonu nee na ndijaay ji mayu ko mu wax di ko yuuxu di ko xas di ko yàq lu ne nee na nag ba daal di coupé. waa ji nag ndeysaan ci biir li muy wax mi ngi jooy donte góor la mais yaa ngi sentir ndeysaan ni muy jéem a najee jooy yi mais jooy yi ñu ngi feeñ ci audio yi. nee na nag mu daal di coupé mu jaaxle torop ndax nag moom àddina xamu ci ku dul yaayam ak ndijaayam ndax yaayam ak ndijaayam kese la maamam am ndijaayam yar ko ci këram ba mu toll nii yaayam dëddu tey umpaañam bi jaxase leen ba ndijaayam bi ne bana ko àddina ak àllaaxira. nee na bi mu jaaxlee nag xamul nu muy def mbokku internet di nee na mu daal di jubal ci ki nga xamante ne moo di aawo bi pour expliquer ko ndax mu xam mun a leeral jëkkër ji affaire yi ni mu demee waaye nee na naka la ko ñaareel bi gis ci biir kër gi xam ne aawo bi la nar a waxal rek nee na ñaareel bi woo ndijaay ji ne ko diw mi ngi ci kër gi naan day jéem a expliquer sama wujj bi li xew te affaire bi bëgguma kenn xam ko. ndijaay ji nag foofu la war a xamee ne ñaareel bi ku dëng la le fait que muy nëbb aaw bu doon waaji da koo bëggoon a tëdde kay aawo bi dina ko xam. nee na nag ndijaay ji daal di koy woowaat téléphone bi mu ko woowaatee téléphone ne ko diw dama bëgg bis ni ki tey sama kër bul fa tegati sa tànk bàyyil sama kër àddina ak àllaaxira te it sama aaw bi bis boo ko waxee li nga sekk ak sama ñaareel bi dinaa la yóbbu police gis nga police boobu ma naan la su ma la ca yóbbee nit ñi dañ may ciwee bis boo ubbee sa gémmiñ nga wax ko aaw bi dinaa la yóbbu police dootuma ci xool ciwee bi ma nit ñi di ciwee. nee na moom tamit nag depuis jour boobu mu daal di génn fi nga xamante ne moo di kër ndijaay ji mu daal di dem toog këram. nee na nag bi mu toogee këram comme kër ndijaay ji la daan lekkee la daan naanee léegi amatul fu muy lekkee amatul fu muy naanee nee na mu obligé nag ndeysaan di dem ci di wuti sànce bu demee sànce def journée bu defee journalier ñu fay ko 2000 francs. nee na 2000 bi nag ci lay añ ci lay reer ci lay ndékki nee na loolu nag xam nga 2000 boo ci añee reer ndékki ci doo mën a denc dara. nee na mu dem ba ci biir mu bëgg a denc mu ne donc léegi na def su xëyee daal di ndékki bañ a añ su añee daal di reer comme ça 2000 bi mën a am lu des loo xamante ne da koy mën a denc. nee na nag àddinaam metti torop amatul kenn ku ko dimbali ndax ndijaayam bi kese la amoon ndijaayam bi wan na ko ginnaaw bàyyi na ko duggatul kër ndijaay ji affaire yi dem ba siiw ca dëkk ba ñenn ñi naan am naak amul mais ba léegi daal kenn mënu koo setal ndax ndijaay ji ci boppam nanguwu koo déglu. nee na nag mu dëkkee noonu ba en 2024 yàlla def mu jotoon a dajale daal di bëggante ak benn xale bu jigéen. nee na xale bu jigéen bi ba mu ko bëggee ay papaam dafa bañoon ay mbokkam yépp bañ mais xale bu jigéen bi laal weer bi donte xale bu jigéen bi yëg na histoire bi waaye xale bu jigéen bi dane moom la bëgg. nee na nag papay xale bu jigéen bi daal ne xale bu jigéen bi comme nee nga moom nga bëgg dinaa la ko may waaye dinaa la wax lenn boo fa doon dee mbaa ñu la fay diri sa tànk bu mu jamaat ci kër gi. nee na nag depuis bi mu takkee xale bu jigéen bi daaw 2024 ba ñu ngi ci 2025 nee na ku ne xam na ne couple moom du ñàkk des fois ay werante waaye nee na xale bu jigéen bi musul fay musul mer musul dem fenn ndax nag li ko papa ji ni ko
su la fa doon rey boo ñibbisee sama kër dinaa la dàkk. beneen bi nee na aussi jabar ji ku baax a baax la ndax moom amul benn liggéey bu dëgër boo xamante ne jàpp na ci pour mën a taxawu jabar ji, waaye nee na jabar ji loolu yëpp xoolu ko, mi ngi toog di ko sëyal di ko muñal te yàlla rek tax. nee na parfois aussi jabar ji yëg na coow li mais xamul carrément nan la coow li demee, maanaam jabar ji xamul ne moom doon na tëddee kii di umpaañam bi te nag tayu ko ndax umpaañ bi moo ko doon napp mu nekk xale, mais jabar ji xamul au fond wu histoire bi. nee na moom it bëggul leeral jabar ji dara ci histoire bi ndax nag loolu comme jabar ji xamul nu mu demee carrément, ins bi yëg na ko mais xamul nu mu demee mu bàyyi ko ci biir. nee na nag mbokku internet di moom actuellement nii dafa jaaxle, jàppul ci dara te nii muy waxee ñun jabar ji dafa ëmb taaw te ku ne xam na ne ëmbu taaw ay complication lay doon, amul liggéey. ndijaay ji ko waroon a jàppale promettre woon ko ay voyage tey won na ko ginnaaw ndax kii di ñaareelam bi, ba tax na tey muy xalaat moom fan lay jëlee ordonnance yu mu mën a jàppale jabaram ji nga xamante ne daa ëmbu taaw te le 11 prochain jabar ji war a dem rendez-vous. ma ne ko ca cey bii umpaañ. nee na nag mbokku internet yi moom li ko gën a metti ci histoire bi mooy ni ko ndijaay ji nangu wut a déglu ba tey ji beddi na ko, bàyyi na ko ak ay problème am, sonn na torop amul kenn ku ko jàppale. nee na nag mu leen di laaj conseil ndax bu doon yéen la nan daal ngeen di def ba daal di mën a lijjanti situation bi ak nan ngeen di def ba ndijaay ji xam ne umpaañ bi moo ko doon chantage ba mu nekkee xale di ko forcer na koy tëddee ba pare wëlbatikuwaat daal di koy xëpp ci kawam. nee na ndax bu doon yéen la di ngeen fexe seen ndijaay am la certitude que ne yéen amu leen ci part de responsabilité, wala bu doon yéen la da ngeen di jël wax ji rek ngeen bàyyi gas ko ba mu xóot daal di koy suul comme naka ndijaay ji nanguwu koo déglu ak jabaram la daal di nangoo déglu. en tout cas daal lii la daal di posé, bu doon yéen la ndax da ngeen di leeral kii di ndijaayam umpaañ bi moo ko chantage mu nekkee xale di ko tëddee ba pare wëlbatiku jiiñ ko lépp, wala da ngeen di mujjee bàyyi noonu mu sedd comme ndijaay bi dafa décider pour bàyyi ko àddina ak àllaaxira. nee na nag mu soxla ci conseil bu baax a baax, ngeen jàppale ko ci conseil ak nu ngeen ko ci mën a conseiller ngeen conseiller ko ci. aussi soxla na ndimbal ci lu mu jàpp ndax nee na ins bi jabar ji dafa ëmb ba diis te nee na jabaram ku baax la, ku xam li muy dund la. n'empêche que jabar ji nangu koo sëyal donte ay mbokkam ànduñu ci sëy bi, jabar ji daal di xar tànku tubayam sëyal ko te musul fay, musul mer, musul def dara donte parfois ñoom ñaar ñu am ay jafe-jafe. nee na tamit ku ne xamante ne tabaski mi ngi ñëw, yaakaarul fenn xaru tabaski, yaakaarul fenn lu mu jëlee ba mën a sagal ak kii di jabaram. loolu yëpp nag mu ci sàkku ndimbal, waaye li gën a urgent mooy ëmb bi nga xam ne jabar ji ëmb na te ndijaay ji moo ko waroon a jàppale ci ay promesses yi mu ko tegoon, mais tey umpaañ bi dox na seen diggante ba lii lépp daal di am. en tout cas li ko gën a ñor daal mooy bu doon yéen la ndax di ngeen wax kii di ndijaay ji, di ngeen fexe daal ba ndijaay ji am la certitude que ne umpaañ bi moo ko dévierge depuis 2010 ndax 2010 xale la, mi ngi judd en 95. musu koo def umpaañ bi defloo ko ko pare wëlbatiku jiiñ ko. nee na ndax bu doon yéen da ngeen di fexe seen ndijaay xam dëgg bi, wala da ngeen di mujjee bàyyi mu sedd ko moom tamit dafa décider ne bana ko àddina ak àllaaxira. te tey nee na ci àddina amul ku dul ndijaayam bi ak umpaañam yooyu ndax ñoo ko yar, kenn ki nag daal di ko ci trahir. ay ca mi ngi noonu mbokku internet di képp koo xam ne am nga looy conseil xale bu góor bi rek nga daal di koy jàppale, nga conseiller ko ndax jaaxle na. gis nga lii laa leen di wax, moo tax nit ki bu leen di defloo yu bon bu leen nangu. gisee umpaañam bi ku saay la, defloo na ko lu bon depuis 2010, sama ko judd 95 2010 xale nga, mu téye la defloo la lu la neex wëlbatiku jiiñ la ko ba sa ndijaay dogoog yow àddina ak àllaaxira. léegi nag xale bu góor bi man sama conseil bi ma lay jox après mbokku internet di jox la conseil mooy émission bi ni nga ko jaaralee émission nettali, parce que sa ndijaay nanguwulaa déglu, kenn xamul lu tax mu nanguwulaa déglu. sa ndijaay bu defee tuuti analyse rek war naa xam ne ñaareelam bi moo jubul, parce que aawom bi mi ngi ci kër gi yeboo ko ba di ko sekk ak moom. lu tax moom nga yeb ko bay dugg néegam di ko bëgg a sekk ak moom? sa ndijaay bi bu intelligent woon tuuti war na posé wu la question boobu, ndax parfois olof da koy wax xawma lan bu yebee bukki ca doxin bala, maanaam nit ki noo ko xoolee ba yeb ko bay ñama dugg néegam di ko proposé ay affaire cukkum njaay comme ni nga ko waxee. sa ndijaay waroon na posé wu la question pourquoi defoo ko aaw bi moom nga ñëw def ko xawma nag lu tax posé wul question boobu. beneen bi aussi yow nga nekk xale ci sa kanamu umpaañ bi, sa umpaañ bi yar la, ban kanam nga la sa umpaañ bi war a may yow ba ngay osé di ko wax
loolu yëpp sa ndijaay bi posé wu ko, xaw ma c'était juste moom tamit buntu la pour mu débarrasser wu ci yow te amul te yow amoo ku dul moom ndax yaayam kese la am mu nekk jigéenam mu génn àddina mu waroon laa protéger. parfois danga naan doomu aadama yi dañuy profitoo ci situation pour bëgg a tàqalikoo nit ki, parce que yow nit ki xam nga ne tey jii amul kenn ku dul yow. yaayam yaa ko yoroon benn jigéen la ci yow mu génn àddina wàccal la benn doomam bu góor nga déglu sa jabar tey ba nga beddi ko ba rêve yi nga ko doon rêve loo naan ko naa la jàppale nga tukki yépp nga bàyyi ko mu tombe àllu ba tey mu jaaxle nekk ci dëkk ba amul dara ci lu mu jàpp sonn mook jabaram yaakaaru ko fenn. xam nga ne loolu parfois danga naan bëgg a gëm li sa jabar wax la pour nga tàkkali ko moom parfois loolu ngay wax. beneen bi aussi li ma leen di wax rek bu ngeen sékkeek nit mu leen di chantage dee leen bañ chantage dee leen ko bañ, parce que foo fekk ku lay chantage lam lay préparel ca ginnaaw mi ngi koy xaar. bu la nit ki chantage bañal, c'est vrai nag xale bi mun nañ ko comprendre, xale la innocent la 2010 xale la. yaayam génn na àddina jaaxle na, papaam génn àddina amul ci kenn ku mu wéeru, umpaañ bi profito ci faiblesse am daal di koy jël di ko tëddee ba pare wëlbatiku jiiñ ko. léegi nag Sénégal dañ fee war a tëral loi boo xamante ne bépp jigéen bu majeur et vacciné jàpp xale bu góor bu ndaw di ko tëddee buñ ko xamee dañ laa war a tëj. gis nga góor ni muy violer jigéen ñu naan dafa détourner mineur tëddee ko violer ko, jigéen ñi aussi dafa jot ñu def leen loolu. parce que yow munoo nekk nit ki umpaañam nga mun koo jur, maanaam presque mook say doom li ñu magante bariwul, yaayam génn àddina yërëmoo ko ci le fait que mu nekk jirim ak baayo gisatul ndey gisatul baay nga profitoo ci faiblesse am tëddee ko ba mu neex la yàqu ko, yow yaa ko sax xamal luy jigéen ba pare wëlbati ko jaxase ko ndijaayam bi nga xam ne tey daanaka mooy papaam moom kese la am ba ndijaay ji beddi ko ba muy dund conséquences yi. dafa jot ci Sénégal niñ koy defee ci góor ñu koy defee ci jigéen. boo nekkee magum jëmm nga dem di tëddee xale bu góor boo xamante ne 15 ans wam sax motagul dañ koo war a def comme viol, ñu tëj la yow tamit ku jigéen ki xamal ne la lii nga def dangaa abuser ci mineur. parce que mi ngi nii defloo na ko depuis ba mu nekkee xale wëlbatiku ragal xale bi wax ko mu njëkkantu ko ba tey xale bi di daal di dund li nga xam ne moo di ay conséquences. waaye mbokku internet di ngeen jàppale ko ci conseil baax, surtout nag ni mu waxee ne bu doon yéen la est-ce que di ngeen fexe seen der set ci seen kanamu ndijaay, wala aussi da ngeen di bàyyi noonu rek mu sedd comme seen ndijaay aussi dafa préféré dogoog yéen àddina ak àllaaxira. question boobu daal la daal di samp laaj. ak it jabar ji dafa ëmb mu soxla woon ay ordonnance ndax actuellement nii jàppul ci lu dëgër ak tabaski bi mi ngi ñëw, nan lay def rek ba am xaru tabaski ki nga xamante ne moo di soxnaam si jabaram ju baax ji comme ni mu ko waxee nag ci émission bi. ay ca sëñ bi ñu lay massawu bu baax a baax yàlla na yàlla saafara lépp ci kàttanam ak mbaaxam. et j'espère que aussi soxna si bu xamee ni histoire bi yëpp demee aussi du la balaame, ndax jigéen moom bu la xasee bëgg na la. en fait ni histoire bi demee yëpp xëy na xamu ko, waaye yow jamono yooyu wax dëgg fa yàlla sa umpaañ bi dafa profito ci sa innocence. moo tax nag des fois dee leen daw buñ leen dee bëgg a def loolu jaaduwul, yuuxu leen ba ñëpp xam ne yéen a nekk ci dëgg. mais bu ngeen bàyyee mu sedd après yëf yi day daal di tourner waat contre yéen. ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax mbokku internet yi yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi teewlu émission nettali. jaajëfal ña faree ca bitim réew ku ci mel ni Absa Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baye Moussa Diop États-Unis ma koy ziar, El Hadj Thiam Atlanta di ko nuyu bu baax a baax, Cheikh Thiam Italie maa ngi koy nuyu, kii di Ibra Mar fële ca Italie moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. waaye nuyu Ismaïla Fall Wakam, nuyu ñoom Fatou Kiné Faye, ñoom bu ndaw bee, ñoom Noura Sène, nuyu ñoom bu ndaw bee. j'espère que nuyu naa ko nuyu leen yéen ñëpp. en tout cas daal képp kuy bàyyi sa commentaire si émission nettali maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak kooku naan daf maa bëgg a takk ay ca maa ngi lay ziar bu baax a baax Mouhamed ziar naa la bu baax a baax Mouhamed daal yow di nga ma dajje ay ca mi ngi noonu. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp yéen ñi nekk ci commentaire yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique gu Thiès Info yëpp. joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali. d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. ak booster naturel da ngay daal di assurer
gàcce jeex na ci kaw lal bi da ngay daal di laal sa 7e ciel kon nag gaaw leen wuti booster naturel bi ci 77 531 25 79 nga assuré gàcce jeex ci kaw lal bi nga daal di laal sa 7e ciel bégal soxna si ba suba teel.